ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ni ci lañu nekk muy weeru Shaaban olof naan ko baraxlu mu mel ni inshaa rabbuna suñu xutba dañ koy jawal jëmee ko ci weeru tedd bi nga xam ni weer la woo xam ni am na xew-xew waaye weer la woo xam ni bari na ay ngëneel te ab jullit day baax saa su nekk muy xam tolluwaayi jamono yi di xam tolluwaayi bis yi di xam tolluwaayi waxtu yi ngir yooyu yépp du ñàkk ay nafaxaatu rabbaani yoo xam ni mën na cee taataan yi woo xam ni mën na ko jural njariñ àdduna ak alaaxira mbokki jullit ñi weer wii di weeru Shaabaan ci lañu yàlla defal xéewal gu rëy mooy may ñu saa bu ñu julli te moo bokk ci charte yi nga xam ni mooy tax sa julli wér mooy booy julli da ngay jublu al kaabatul musharraf da ngay jublu ci kaaba ga ndax boo ci jubluwul sa julli du wér te xam nga ni julli bi mu wàccee ba ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam di gàddaayee jóge Makka dem de Madinatu Munawwar fi mu doon jublu mook saxaaba yi mooy baytil maqdis waaye baadoo la kenn mënta bokk ak moom ndabal taraanga baadoo la kenn mënta bokk ak moom ndabal taraanga soo ko woowee ci ndabal taraanga bu ñëwee di nga rëccu lan nga ko doon woowee moom it su la woowee ci ndabal taraanga boo ko wuy jee di nga rëccu lan nga ko doon wuy jee baadoo la kenn du ko woo ci ndabal taraanga yonent bi mu nekkee Madina di julli baytil maqdis yahudi bon ya saa su ne ñoo ngi jël ay kàddu di ko sànni ci moom naa ko moom de gëmul suñu diine ji nee na daa indi diine ju bees waaw lan moo tax muy jublu ci suñu xibla lan moo ko téye moom tamit wut xiblaam gu bees kàddu yooyu dañoo ni di ko sànni yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu soofee yàlla nag yàlla ni ko qad nara taqalluba wajhika fi sama fa lanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatara al masjid al haram yonent bi di ñaan yàlla ndeysaan ñaanug yaqin ni léegi yàlla wuy si ko moo ngi tàllal loxo ya waaye mu ngi xool ci kaw asamaan si di xaar ba xam sayduna jibril dina indi ijaaba noonu rek sayduna jibril daal di wàcc ni ko yàlla mi ngi lay gis mi ngi lay dégg nee na bis ni ki tey booy julleeti wëlbatikul nga jublu fi nga xam ni mooy kaabatul musharraf te bi ko jibril di wax loolu fekk na yonent bi door julli ba am ca ñaari rakkaa bi mu amee ñaari rakkaa moo lay wan ni yàlla rek moo sañ a joxe ndigal moom ci julli gi jibril day ko ni ko sa borom nee na nga wëlbatiku jublu bayti kaabatul musharraf noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wëlbatikoo daal di jublu fi nga xam ni mooy kaaba bi nga xam ni bokk na ci charte yi nga xam ni mooy wéral julli booy julli da ngay jublu fi nga xam ni mooy kaabatul musharraf mbokk yi loolu moo ngi xamee woon ci weer wu tedd bii di weeru Shaaban mbokki jullit ñi weeru Shaaban bii di weer woo xam ni weer wu bari ngëneel la ngëneel yi ci gën a feeñ nag te ñiy jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ko doon def ci weer bi mu doon lu bari te fës mooy koor gu bari mbokk yi jëlee nañ ci Usaamatu ibnu Zayd nee na dafa laaj yonent bi ni ko man de dama laa gis li ngay woor ci Shaabaan doo ko woor ci benn weer bu dul Shaabaan yonent bi ni ko waaw loolu di dëgg la mu ni ko Usaama weer bii de day weer woo xam ni ñi bari dañ koy sàggane
te weer la boo xam ne nee na ci la yàlla di yëkkati jëfu jaam ñi ci at bi kon ndekete at mi loo ciy def rek dossier yi ñoo ngi koy teg waaye weeru Shaabaan bi ci lañ koy yëkkati yóbbu ko ci yàlla présenté ko borom bi subhanahu wa taala yonent bi ne ko nag damaa bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf di ko yóbbu ci yàlla mu fekk ma wa ana saa'im mu fekk ma jàpp koor ndax ngëneel gi nga xam ni koor am na ko kon mbokk yi xadis boobu bu ñu ci taxawee dañuy gis ñaar yonent bi nee na weer wi ñu bari dañ koy sàggane mbokk yi liñ ciy jàngan mooy jamonoy sàggante jamono joo boo xam ni ñu bari dañuy sàggan ci jaamu yàlla jamono joo xam ni ñu bari dañuy sàggan ci tudd yàlla jamono joo xam ni ñu bari dañuy sàggan ci fàttaliku yàlla mbokk yi jamono jooju boo ci tuddee yàlla wala nga jaamu ci yàlla wala nga fàttaliku ci yàlla tuyaaba ga day ful wuteeg ci beneen jamono judul jamono jooju mi ngi mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngalee ki nga xam ne daa dugg ci marché xam nga ni marché ku fa jëm am na lu ko tax a jóg mi ngi dem marché ngir nan am na lu muy fàggu ci waaye ña fa nekk tamit am na lu leen fa toogloo mooy lan ñoom dañoo yor marchandise bëgg client buñ ko jaay léegi boo xoolee jamono jooju kenn ku nekk sa yittey bopp ngay nekk kiy jënd moom moo ngi xool ci marché bi li mu bëgg anam kiy jaayit moo ngi xool ban client mooy ñëw di jënd ci moom kon néew na ci jamono jooju ku toll foofu di tudd yàlla wala ngay fàttaliku yàlla moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ci zikkër bu rëy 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 nee na boo duggee ci marché nga ni laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir yonent bi nee na boo waxee li yàlla dina la bindal ay junni tuyaaba alfi xasan nee na loolu du ci yàlla du ci yem waaye dina la faral ay junni bakkaar ñu ne ko fa la yem mu ni déedéet yàlla dina la ci yëkkatil ay junni daraja kon commerçant yi jël leen ko ñiy xëy di liggéey marché jël leen ko kon ndeke dem marché mën nga fii jëlee tuyaaba gu dul jeex waaye ndeke dem marché mën nga faa amee bàkkaar yi far waaye ndeke dem marché mën nga faa amee sa daraja ju yëkkatiku lan moo la ko may dangaa ñëw ci bërëb boo xam ne nit ñi bari dañuy sàggan ci tudd yàlla nit ñi bari seen xel du ne ci yàlla yow sa xel dem ci yàlla ba tax ngay bàkk yàlla di ko kañ ci biir marché bi kon gis nga moo lay wan ni weer wi weeru Shaabaan ndax xam nga ñu bari fu mu toll dañ naan man moom bu mag ba rek laay xaar man séentuwuma teeruwuma gungewuma ñu bari ñoom dañ naan bu mag ba rek léegi ndax lan da ngay bañ a woor gu bari ci weeru Shaabaan boole ko weeru koor bi moo tax ñu bari di ragal fu mu toll am na ñoo xam ni daanaka du ñu lekk sa lekk gu doy ngir lan ragal weeru koor fu ñu toll weeru koor lu ci des bis bu ne ñoo ngi wàññi bis yi ndax ragal weeru koor léegi nag foofu nit ñi ragal weeru koor yow ngay woor ci weeru Shaabaan ngir teeru weeru koor doo yem ak koo xam ni deful loolu te lii da ko wane ba tey gis nga noonu nga ciy gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi mu jàngalee ci julli juróomi boo xoolee julli juróomi bokk na yi ci gën a jafe bi ci gën a jafe mooy jullik fajar mbokk yi jullik fajar jàmbar dëgg moo koy mën a respecté ponkal dëgg jàmbar dëgg ngand dëgg moo mën a respecté jullik fajar rawatina jug njël ñépp ay nelaw 4 heures du matin nga ni bëreet jàpp ba sell fa seenee jàkkaaroog sa borom subhanahu wa taala ci allahu akbar assalaamu aleykum mbokk yi loolu ponk la ko mën de jàmbaar ko mën góor yàlla moo ko mën moo tax julli googu ni mu jafee moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ki nga xam ni fajar jot na asalaatu xayru min an-nawmi mu ni bëreet jàpp ba sell julli ñaari rakaa fajar yooyu ñu bàyyi xel mooy jullik am na ñu koy tuddee sunna am na ñu koy tuddee raxiba dañ koo xemem loo xeet bi ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari rakaa fajar xayru min ad-dunya wa ma fiha
ki am ay milliards yu dul jeex am ay kër yu dul jeex am ay oto yu dul jeex yow amoo dara waaye fajar jot na nga jóg jàpp ba sell julli sa ñaari rakka fajar yonent bi nee na am nga lu gën àdduna ak li ci biir yonent bi nee ne boo demee ca jàkka ja nag fekkee julli farata ga ànd ak mbooloo ma julli ko nee na yow fekkoon ni guddi googu da nga koo tëdd di nelaw yow naafile woo ci guddi gi da ngaa tëdd nelaw daal ba dégg ñu ne as-salaatu xayru mina nawmi nga jug jàpp julli sa ñaari rakka fajar bu la neexee julli ko ci kër ga balaa ngay dem ci jàkka ja bu la neexee ñëw ba ci jàkka ja julli ko fa ñaar yépp mën na ne nee na boo ko defee suñu borom dina la bindal yoolu ki nga xam ni daa fanaanee naafile ba bët seet allahu akbar ñaari rakka fajar yooyu nga julli ko ci mbooloo te yow naafile woo ci guddi gi nee na suñu borom dina la bindal yooru koo xam ni guddi gi nelawul da koo naafile ba fajar xar nee na du ci yem waaye bis boobu yow yaa ngi ci sécurité boo xam ne yàlla du la booleeg ay malaaka yàlla moo lay wattul boppam ci journée bi yow mi julli ñaari rakka suba mi julli farata gi yow mi ko julli ci mbooloo ma di nga am li ci nee na bu dee julli gée la nga dem julli ko ci mbooloo ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ko jullee ci mbooloo ma dangaa mel ni yow guddi gi buñ ko xaajee genn wàll gépp da nga koo naafile yow mi julli gée ci mbooloo di nga mel ni ku naafile genn wàllu guddi gi yow mi julli suba ci mbooloo ma di nga mel ni yow ku naafile guddi gi yépp moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ni ay bu ngeen xamoon lu nekk ci jullik fajar jullik farata suba ci mbooloo ak julli gee ci mbooloo nee na bu ngeen xamoon njariñ la ca nekk la atawtumuhuma walaw habwan nee na donte la da ngeen di raam di dem ci jàkka ja di ko julli di ngeen raam dem ci jàkka ja di ko julli allahu akbar kon mbokk yi li mu lay war rek mooy li ma la wax jamono joo xam ne dafa jafee jaamu yàlla jamono joo xam ne dafa jafee tudd yàlla jamono joo xam ne ñi bari ñoo ngi sàggan moo xam ci lal yàlla ñi nekk di nelaw wala ñoo xam dañoo topp mbirum àdduna ba talu ñoo tudd yàlla yow ngay bàkk yàlla di ko kañ di ko jaamu mbokk yi doo yam ak keneen moo tax weer wii di weeru Shaabaan ñu ngi leen di fàttali la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon taxawee te mooy baril woor ci weer wi nga xam ni mooy weeru Shaabaan kon ku ko yàlla mën loo ak loo ci mën a woor na nga ko woor te xam ni noonee la ko soppe ba sa yonent sayyiduna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon taxawee kon ñoom leen koy fàttali di leen ci fàttali guddi gi nga xam ni mooy laylatu nisfu Shaabaan muy guddi gu bari njariñ guddi gu bari lu ci yàlla di may ay may muy dimanche ci guddi lay tombeel insha allah kon dimanche ci guddi mooy laylatu nisfu Shaabaan kon lu ci waay mën ci julli lu ci waay mën ci jàng alquran lu ci waay mën ci tudd yàlla lu ci waay mën ci julli ci yonent bi rawatina sallallahu alayhi wa sallam ndax weer bii weeram la nee na Shaabaan mooy sama weer man sayduna rasulullah comme ci weeram la ñu toll lu waay mën a julli ci moom loo mën a julli ci moom du doy bokk yi julli ci yonent bi mooy lépp mooy njëriñal adduna mooy njëriñal alaxira kon nañ ci gën a faru yasir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna aw sil lana ya rabbi kulla xayri wal takfina ya rabbi kulla dayri